mu ne jiitu woon na itam wax ji ñu waxoon Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wax ne bu ñu waxee alxutbiyatu naan diw xutbu la mu ne loolu mooy xilaafa gu màgg gi yi nga xam ne nit ki daf koy wuutu yàlla tabaraka wa taala ci mbooleem li existé moo xam en général la wala en particulier la mu ne te loolu fépp foo xam ne yàlla moo fa nekk yàlla rek mu ne kooku dafay nekk xalifa wuutu fa yàlla ci maanaam dawal fa mboolem atte yi nga xamante ni nekk gi yàlla nekk yàlla moo waral atte yooyu mu ne atte yooyu kooku moo ko fay dawal ndax wuutu gi nga xam ne wuutu na yàlla moo tax mu ne loolu nag Seydina Cheikh wax ila axiri kalaamihi loolu almubayini maana qawlihi nazim fi aalamil ulwiyi wa sufli mu ne nag lii moo tax wax ji Seydina Cheikh wax moo tax aalam bi moo tax Tidjane ibn Baba wax ne moom Seydina Cheikh dafa am tasarrufaat yu mu am ci maanaam ci mboolem aalam yi ci aalamil ulwiyi wa sufli mu ne def cee junj wax ji nga xam ne moom la Seydina Cheikh wax ne ab xutbu bu xasee ba yéeg ci xutbaanitul uzma mboolem àdduna yi moom moo ci am pouvoir d'administration te loolu yàlla moo ko koy méngale mu ne loolu rek la junj ci wax ji kon nag wax ji mu wax ne moom Seydina Cheikh dafa amoon ay tasarrufaat ci aalamul ulwi yi wa sufli yi mu ne loolu li mu ci jublu mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo yéeg ci zurwa ci la gën a kawe ci feeñuwaay bi gën a màgg ci alxutbaaniyatul uzma radiyallahu taala anhu mu ne wa zakara fi ljaami saaxibuhu rahimahu llahu taala ma nassuhu wa minha ay min manaqibihi radiyallahu taala anhu annana kunna yowman nazkuru bayna yadayhi maa yushahidu al awliyaau min alxawaariq mu ne borom aljaami mooy Seyd Mouhamad ibnu Mushri mu ne wax na ci aljaami ci bi nga xamee ni mi ngi tudd ci ay maanaam grade yi Seydina Cheikh am radiyallahu taala anhu ne dafa am benn bés boo xam ne dañu toog ñoom di waxtaan ci mbirum wëlu yi nga xam ne moom la ñuy am ci ay xarbaax yi nga xam ne dañ koy contempler ci ay xarbaax mu ne bi nga xamee ni ñi ngi wax loolu rek mu ne qaala lana radiyallahu anhu maa waqa ali min haza illa marratan waxidatan kuntu sakirtu min awali nahaari ila baad al asri fa shaahadtu awaalima la misaala laha fi haza al aalam wala yusawiruhu al fikru wa ka anni malikun alayha atasarrafu fiha mu ne bi nga xamee ne ñi ngi wax loolu rek moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne leen ah loolu de mës na maa dal benn yoon te booba dama jékki-jékki mu ne sakirtu waaw ma mel ni ku màndi sakirtu bi màndi gi ñu bari dañ ciy indee problème naan nitu yàlla yi dañuy màndi di wax loo xam ne du noonu fekk màndi gi ñoom jubluwuñ ci ku naan sàngara ba màndi waaye màndi gi lim ci jublu mooy koo xamante ni dafa màndi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam c'est-à-dire que ñoom dañ ne ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam état bi mu nekkee mën nañ ko comparer ak ku màndi ndax li lay wan ni du sàngara mooy wax bi Ibnul Farid wax ne hani an li ahli dayri kam sakiru biha wa ma sharibu minha walakinnahum hammu mu ne maa ngi ndokkeel waa monastère bi ma nekkal bëri waa na luñ màndi ci sàngara si mu ne te kan naanuñu ci sàngara si dañoo am yéene naan ci rek faf màndi moo lay wane du sàngara xis bi waaw du sàngara bi ndax sàngara moom lu mu foor bala nga caa mën a màndi foog nga naan ci te itam firi na ko ci taa'iyam bi te mooy wax ji mu wax ni saqat ni xumayal xubbi raaxatu muqlati wa kësi muhayyaaman anil xusni jallati loolu moo firi wax ji ndax dafa wax ne sàngaras cofeel xumayal xubbi mu ne sàngaras cofeel moo ma nàndal te li ma nàndal sàngara si mooy sama bët yi nga xam ne bu fekkoon kaas bi may jottali sàngara si la dama naan sama bët yi la waaw sama bët yi mooy kaas gi may jottali sàngara si waaw mu ne nag wa kë si maanaam bu doon loxo bi ténk bi ma jottali kaas bi ma naanee sàngara bi dama naan ténk boobu sama bët yi waaw mu ne nag kaas bi ma ko naanee mooy xar kanamu ki nga xam ne dafa feeñee ci ab taar waaw mu ne wa kë si mu xayyaaman anil xusni jallati kon nag loolu li ñu ci jublu kon mandi bi mooy état bi nit ki di àgg su bëggee yàlla wala mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeex ci tàkk noonu muy mel mu ne loolu la comparé ak mandi moo tax mandi bi fii du wax ju ñaaw moo tax moom Seydina Cheikh mu ne dafa am benn bés boo xam ne sakirtu min awali nahaari ila baadil asri ci ginnaaw bi nga xamee ni bëccëg jot na ak ba ginnaaw tàkkusaan dama nekk ci situation boobu mu ne moom Seydina Cheikh ma contemplé ay awaalim ay univers yoo xamante ni mu ne kenn mënu leen a melal ba comparer leen ak univers bi ñu nekk mu ne te itam loolu xel mënu koo xalaat
mu ne nag ma gis man Seydina Cheikh ma nekk buur boo xam ne mbooleem awaalim yooyu man maa leen jiite maay seen buur ba pare ma cay soppandiku nu mu ma neexee. moo tax al Arabi ibn Saa-ih wax ne wa mislu haza kaana yasduru anhu fi awwali amrihi kama zakarahu saahibul jaami fi gayri haza al mahalli wa kaza saahibul jawahir wa fihi ala kulli haalin shahidun di kalaami nazim radiyallahu anhu wala rahimahullahu. mu ne lu mel nii nag daan na bàyyeekoo loolu ci mbiru Seydina Cheikh surtout ci njëlbeenu biram daan na faral di nettali yii comme ni nga xam ne noonu la ko borom jaamia nettalee ak borom jawahirul maani. mu ne te itam loolu seede la rek ngir wax ji nga xam ne Tidjane ibnu Baba wax na ko lii seede la buy dëggal ne wax jooju am na. mu ne wa amma xusulul bur'i wa shifaa'i min allahi taala liman tawajjaha ilayhi wastashfa min adwaihi al mu'dilati bi taqdimi himmatihi fa huwa mimma la yati alxasru ala tafsilihi fi xayaatihi wa ba'da mamaatihi wa zalika bi mujarradi tahammumi bi zalika bayna yadayhi qayda xayaatihi aw bi naxwi zalika kal igaasati bihi wal qasdi ila darihihi al anwar ba'da wafaatihi. moom al Arabi ibn Saa-ih mu wax ne nit ñi nga xam ne dañoo am wér ci moom maanaam ku feebaroon wér ak wér ak amuk saafara gu bàyyeekoo ci yàlla ñeel koo xamante ni dafa ñëw sàkku saafarawu ci feebar woo xam ne feebar wu tar la ci le simple fait que mu am himma ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu yàlla wéral ko feebaram boobu. mu ne loolu mi ngi bokk ci li nga xamante ni kenn mënu koo tënk ndax bëri gi mu bëri te loolu am na ci jamono ji nga xam ne mi ngi dund moom Seydina Cheikh ak jamono ji nga xam ne làqu na wuyu ji boroomam. diggante boobu yépp moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dañul di def maanaam koo xamante ni dangaa am feebar bu të nga ñëw def tawassul ci moom def istighaasa ci moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu xeetali la. mu ne loolu nag mi ngi am ci le simple fait que waa ji am yitte ci ne maanaam dafa bëgg feebar bi wér rek wala mu am yitte yi ne moom dafa taxaw ci kanamu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. mu ne le simple fait que tam ki nga xamante ni jamono ji muy dund mi ngi jàkkaarloog Seydina Cheikh day ñëw juste jàkkaarloog Seydina Cheikh am yitte yi ne feebaram booba yàlla na wér rek mu ne ca saa si feebar bu wér. mën na sax bañ wax dara Seydina Cheikh wala yu mel noonu mais le simple fait que mu taxaw ci kanamu Seydina Cheikh rek loolu dafay wéral mbooleem feebaram yi. niki noonu koo xamante ni itam dafa def istixaasa ci moom xettalikoo ci Seydina Cheikh ci himmam ci rawdoom bi moo xam dafa ñëw ba ci bàmmeel ba mu taxaw fa ñaan yàlla fajal ko ay feebaram wala mu teewlu jëmmi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci kanamam ngir faj feebaram boobu mu ne yàlla fajal ko feebaram ci saasi te loolu fekk na booba Seydina Cheikh làqu na wuyu ji na boromam radiyallahu taala anhu. kon nag lii li muy wane mooy moom Seydina Cheikh mu nekk fi ak mu làqu ñu bañ koo gis yépp benn la waaw ku ko gisul yaay xam ne yow yaa ci àggul waaye moom fàdduwul daanaka ñun ñoo fàddu ba mënuñ koo gis waaye radiyallahu taala anhu moom mi ngi fi. bu ko defee mu ne nit koo xamante ni sa feebar kon tënn la boo defee istixaasa teewlu Seydina Cheikh te gëm ko bëgg ko mu ne su boobaa yàlla daf lay fajal sa feebar te loolu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne def na ko ci lu bari ci jamono ji nga xam ne mi ngi nekk biir Fass. mu ne amma ma zakarahu an cheikh radiyallahu anhu min daf'i alxutubi alhaa'ilati wa nasri almazlumi wa daf'i alaydi aljaa'irati alsaa'ilati fa min alshaa'i'i alma'lumi alladi yadiqu alqawlu an xasri ma ittafaqa minhu lilxusuusi walumum. mu ne li nga xamante ni ndam tudd na ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci ne doon na am ay mbambu ay mbir yu màgg yoo xam ne da doon nar a ñëw yu tiital nit ñi moom Seydina Cheikh mu jañ ko ak xettali koo xam ne dañ koo tooñ ak koo xam ne dafa bëggoon ñëw di tooñ itam moom Seydina Cheikh mu jañ ko. mu ne loolu bokk na ci yi nga xamante ni yu siiw la yu ñëpp xam yi nga xamante ni dafa bari ba daanaka kenn mënu koo tënk di ko wax. mu ne loolu ñi nga xam ne am nañ ay particularité ak amatu naas ñëpp xam nañ loolu ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. moo tax al Arabi ibn Saa-ih dellu di nettali lenn ci kéemtaan yi nga xam ne moom Seydina Cheikh def na ko. mu ne waxaat xaddasini man asiqu bihi min ahli ilmi wa sharafi nasabi anna ba'da fuqaha tilmisaana aadaha allahu daara al islam wala daara islaamin mimman istawtana xadrata faasin wa kaana min jumlati almudarrisina bilqarawiyina annahu xaddasahu fa qaala lahu inni kuntu fi xaali shabibati irtaxaltu min baladina tilmisaana ila faasin bi qasdi qiraati alilmi fa kaana min jumlati man qara'tu alayhi min alulamaai biha fulanun wa zakara lahu saahiba saydina radiyallahu taala anhu saydni muhammad ibn almushriyi rahimahullahu taala qaala wa qiina azmatu safara min faasin والرجوع إلى بلدي أتيت مشايخي بقصد توديعهم
وطلب صالح الأدعية منهم والوصية لي بما ينفعني الله تعالى به على العادة في ذلك من مو العربي ابن Saa-ih من أمنا لين ku ko nettali koo xam ne dafay sukkandiku ci ay waxam ci borom xam-xam yi ku ko wax ne ko am na lenn ci fuqaha yi nga xam ne dañoo nekkoon tilmisaan koo xam ne dafa dëkkee woon Faas te moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo ñëwoon foofa di fa jàng moom moo ko nettali ne ko jamono ji nga xam ne nekk naa ci sama moment de jeunesse ma laxas bàyyeekoo sama dëkk tilmisaan jëm Faas di jublu jàng foofu xam-xam bokk na ci mbooloo ñi nga xam ne jàngee naa ci ñoom ci borom xam-xam ya fa nekkoon mu ne mu tuddal ko ci Seyd Mouhamad ibnul Mushri yi nga xam ne taalibe Seydina Cheikh la woon mu ne moom jàngee naa ci moom xam-xam mu ne jamono ji nga xam ne nag dogu naa ci sama maanaam tukki booba damay bàyyeekoo Faas dellu ci sama dëkk mu ne dama doon wër ci sama sëriñ benn par benn ku ci nekk ma tàggu la sàkku sa ñaan maanaam sàkku ci yow nga dénk ma ci loo xam ne daf may jariñ ci sama maanaam lépp loo xam ne dama koy jublu daal ci xam-xam ak sama aada maanaam nga conseiller ma ci mu ne nag wa min jumlati man ataytuhu min al mashayiq bi zalika al qasd asayidul mazkur anifan wa kaana min wasiyatihi lii an qaala lii in kunta fi shiddatin wa diqin fastaxiz bi haza rajul yani al cheikh radiallahu anhu mu ne wa akkada alayya fi zalika mu ne ginnaaw bi nga xamee ni dafa décidé nag pour ñibbi dëkkam doon tàggu sëriñ si bokk na ci ñim tàggu mu ne sëriñ bi ñu tuddoon léegi te mooy Seyd Mouhamad ibn Mushri mu ne bokk na nag bi mu ko tàggoo ci la mu ko dénkoon ne ko soo nekkatee ci tartar wala nga nekk ci xat-xat na nga xettalikoo ci góor gi mu ne mu jublu ci góor gi nag Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne waaye mu akkada alayya fi zalika mu feddali loolu daal di ma ko wax daal wax ma ko ak wax ju dëgër xaala mu ne fa saafartu ila baladi ma tukki nag dem ci sama dëkk man summa saafartu min baladi ba'da zalika qasidan hajja baytillahi alharam fa rakibtu albahra fa kaana min qadarillahi taala an takassarat bina safinatu allati kunna biha mu ne ginnaaw gi nag ci laa tuxu dem sama dëkk ba ma ñibbee ba sama dëkk ma jóge fa ne xaaral ma dem aji màkka ne la bi mu ajee màkka mu jaaree ci yoonu géej gi ñu yéeg benn gaal dem aji mu ne bañ demee nag ba ci diggu ndox ma mu ne gaal gi xar toj gaal gi nga xamante ni ñoom moom la ñu waroon mu ne qaala fa baqiitu ana wa unaasun nahwa sab'ati yaxmiluna baadu alwaaxi safinati xatta irtafaat lana jaziratan bi wasati albahri mu ne nag fa taxaamal naa ilayha wa jalas naa nantaziru almawta laa yukallimu ahadun minna ahadan mu ne bi nga xamee ni nag gaal gi xar na mu des daal lu mat juróom-ñaari nit ñu yéeg ci lenn ci maanaam dénk yi nga xam ne moo formé woon gaal gi ñun daal ñu toog ci dénk gi rek muy dem ak ñun ba ñu gis benn île benn jazira bu ndaw boo xam ne dafa yëkkatiku ci géej gi ñu wàcc foofu toog fa nag mu ne rek di xaar dee parce que koo xam ne yaa ngi ci benn île bu nekk ci digg géej gi kenn nekk fa mu ne foofa dee rek nga fa mën a xaar wala benn bato ñëw jël si la fa mu ne nag ñu toog toogaay boo xam ne kenn waxul ak kenn mu ne fa baynama ana ufakkiru is alqallahu bi baali madinata fasin walfuqaha alladina kuntu aqra'u alayhim fa waqaat alwasiyatu bi baali fastaxastu bi cheikh radiallahu taala anhu wa ana fi tilka alxaal mu ne bi nga xamee ni nag maa ngi toog foofu nga xam ne jàpp naa ni daal dinaa dee ndax fii kenn du ma fi fekk di ma dimbali nee na ci saa si rek ma commencé di xalaat nag dëkku Faas ba nga xam ne fa laa jàngee maanaam mu ngi nekk ci xalaatu ku naan xam naa li ma jàng lépp nul na xoolal li ma jàng yëpp te nekkate fii laa nar a deewee mu ne ma xalaat nag di toog di xalaat bay xalaat dénkaane yi ma sama sëriñ yi doon dénk mu ne rek dénkaan bi ma Seyd Mouhamad ibn Mushri dénkoon tàbbi ci sama xel ne ma soo nekkatee ci jafe-jafe wala ci xat-xat na nga dimbali ko ci Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na ma xeetali ko ci Seydina Cheikh ma ñaan yàlla mu dimbali ma ci barke Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci état boobu ñu nekkee mu ne fa axazani shibhu sinatin fa isa bi cheikh radiallahu taala anhu waqafa amaami wa qaala li qul yaa aliman bil altaafi najjina mimma naxaaf nee na ci saasi rek ba ma xeetali ko ci Seydina Cheikh mu mel ni lu mel ni ab ngëmmentu ab nelaw daf maa jàpp nee na ni ma tëddee doon di nelaw rek ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu taxaw sama kanam ne ma na nga wax ne yow yàlla yow mi xam ñeewanti yàlla yow yàlla yàlla nag ma muccal ci lii nga xam ne ragal naa ko nee na bi mu ko waxee ne ko del répété loolu fa xaala mu ne
fantabahtu wa ana aquluha mu ne ma yeewu fekk nag maa ngi wax loolu ma wax naan yaa aliman bil altaaf najjina mimma naxaaf nee na bi nga xamee ni maa ngi wax loolu rek falam nalbas illa xalilan fa isa bi safinatin zaharat lana mu ne nag fa zaharat ashxaasuna li raisiha fa qasada al jazirata wa xamalaha wa saara bina xata anzalana xaysul amnu min al barri mu ne ci saasi rek benn bato daal di ñëw taxaw ci suñu kanam ginnaaw bi nga xamee ni def naa istixaasa Seydina Cheikh ba tëdd mel ni ku nelaw mu ne ma jékki-jékki rek gis benn bato boo xam ne dafa ñëw taxaw ci suñu kanam mu ne bato bi nag ñooñu daal di ñoo jël yóbbu ñu ba foo xamante ni gis nañ ne am na fa sécurité ci jéeri ji ñu bàyyi ñu foofu noonu mu ne nag fa arraqtu zalika al yawma ma daal di noté jour boobu ma jàpp ban jour la woon ci bés yi noté ko comme ma ni par exemple jour boobu le 2 mars la woon 2017 wala yu mel noonu ma noté ko daal fenn mu ne fa lamma rajaxtu ila fasin sa'altu an cheikhi radiallahu anhu fa qiila lii maata fa sa'altu an taarixi wafatihi radiallahu anhu fa alqaytu alyawma alladi waqaa lana fihi ma waqaa wa shahadtu fihi tilka alkaramata alazimata huwa alyawmu saabiu min yawmi wafatihi radiallahu anhu mu ne bi nga xamee ni nag dellu naa nag moom ba dellu faas mu ne ma laajte sëriñ bi moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ñu ne ah sëriñ bi de làqu na sëriñ bi daal wuy ji na boroomam mu ne ma xool nag laaj leen maanaam sëriñ bi kañ la làqu ñu wax ma date bi mu ne bi ma defee coïncidence bi ak jour bi nga xamante ni jour boobu la ma ndimbal gu mag googu am bàyyeekoo ci moom mu ne fekk na booba Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wuy ji na boroomam bañ teg ca juróom-ñaari fan kon nag gis nga moom Seydina Cheikh radiyallahu taala xettali googu mu doon xettali nit ñi doon na am ci jamono ji nga xam ne moom lay dund ak jëmmam doon na am ci jamono ji nga xamante ni itam moom Seydina Cheikh làqu na mu ne muy nettali ba tey moom al arabi ibnu Saa-ih kéemaan yi nga xam ne Seydina Cheikh def na ko mu ne wa amma azluhu al wulaata al jaizina bi tawajjuhi himmatihi al aliyati fi zalika faqad tawaatara minha qadaaya mutaaddidatun mu ne ñi nga xamante ni nag moom Seydina Cheikh beccingal na leen te ñu nekkoon ay kilifa ñu tooñ ko wala yu mel noonu mu beccingal leen mu ne yooyu lu bari la loo xam ne boo ko naree lim da ngay sonn minha anna baxda wulaati faasin wa kaana min al mutamarridina al utaati kaana xiina samia bima yusaru an cheikhi radiallahu anhu min al manaqibi wa ma yutaxaddasu bihi anhu min bulugihi asna al maratibi ka annahu stagraba an yakuna mislu zalika fi hada zaman fa xamalahu zalika ala an ata cheikha radiallahu anhu muzhiran annahu ataahu mutabarrikan zairan wa huwa innama ata muxtabiran mu ne bokk na ci kenn koo xam ne kilifa la woon ci ñi nekkoon Faas mi ngi bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon féeteerlu di rëy rëylu ci kanamu Seydina Cheikh nekkoon na saa yoo xam ne ñi ngi nettali ay waxu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu di wax ay martabaam ñuy wax tam jot gi mu jot ci maqaama yi mu jot ca ba ca gën a kawe mu ne daal waa ji tumurankeel wax jooju moom kilifa googu jàpp ni daal loolu mënta am ci jamono ji ju nekk loolu nag moo ko yóbbee ba tax mu ñëw ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu di feeñal kat ci Seydina Cheikh ne moom daf koy barke wala dafay barkeelu ci Seydina Cheikh wala daf koy ziyaare wala yu mel noonu te fekk dafa ñëwoon ngir natt wax ji ngir natt ndax li gaa yi wax dëgg wala du dëgg mooy nag fa lamma rajaa li mahallihi wa jalasa maa man yuadimuhu wa yushaayiuhu tanaawala daara cheikhi radiallahu taala anhu bi cheyin min alzammi min xaysu annahu lam yara biha ma yuzinu birrafahiyati li tabaudi cheikhi radiallahu taala anhu amma yushiru ila zalika ila al gaaya mu ne bi nga xamee ni tam ñëw na bu toogee nag ak ñoo xamante ni dañuy toog daal di wax ci Seydina Cheikh di màggal ay mbiram mu commencé moom di wax ay wax yu ñaaw ci Seydina Cheikh di wax ne di tudd ay affaire yaatu dund ak ay mbirum wërsëg gu yaatoog naan kon sëriñ bi lii ñu koy wax xam ngeen ni sëriñ bi lii ñu koy wax amu ko maanaam daal di wax ay wax yu doy waar ci Seydina Cheikh di wax yu ñaaw mel ni daal ku d'accordul ci martaba yi nga xam ne moom Seydina Cheikh am na ko mu ne fa balaga zalika cheikh radiallahu taala anhu fa xaala amma daaruna fa hiya daarul xayri wa amma daaruhu fa haa ana araha faqraa xaaliyatan fa uzila dalika alwali an qaribin wa suliba wa nukiba wa xalat daaruhu wan mahat asaaruhu walam yabqa lahu dikrun wala yaazu billahi taala mu ne bi nga xamee ne loolu jot na Seydina Cheikh radiallahu taala anhu Seydina Cheikh ne leen bu fekkee man sama kër di kërug yiw la waaye bu dee këram moom de maa ngi ko gis nii mu nekk kër gu ñàkk goo xam ne wéet na mu ne ba mu waxee loolu ñu tekki tuuti rek moom kilifa googu ñu réeki ko ba grade yooyu mu amoon yëpp dañ ñu maanaam daa këram wéet comme ni ko Seydina Cheikh waxee woon amul woon benn mandarga bu fa am wan mahat asaaru mboole mandarga ya lépp dañ na mu ne te itam sëriñ booba maanaam kilifa googa dafa demoon ba kenn daawu ko tudd
ngir noonu ko Seydina Cheikh rékkee ba deseetul dara ci wax ju ñaaw jooju mu wax rek jëmale ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gis nga kon moo tax ñi nga xamante ni dañuy tooñ sëriñ si di rawatina nga fekk ku mel ni Seydina Cheikh nga xam ne mooy sëriñu sëriñ yi loolu moom ku nangu ak ku bañ ñëpp ñun daanaka loolu kenn du ko weranteeti Seydina Cheikh mooy sëriñu sëriñ si imagineel koo xamante ni dafa ñëw di wax ci moom ay wax yu ñaaw xam nga ni kooku da ngaa alku rek waaw ku wax ci Seydina Cheikh wax yu ñaaw kooku dafa alku rek waaye Seydina Cheikh mooy sëriñu sëriñ si ñu bari dañuy wax naan ne Seydina Cheikh kon ndegam lii am na te ñu ngi gis ci jamono ji ñoo xam ne dañuy bind wala ñuy wax wax yu ñaaw di ko wax Seydina Cheikh ñu naan lan moo tax Seydina Cheikh du dem lijjantil ko boppam wala moom Seydina Cheikh mu wax kooku ne ko yàlla alag gi mel noonu ma ni leen Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nit kum tudd ci làmmiñam prononcé sa tur ci làmmiñam di nga dem aljanna waaw moo tax du leen may loolu du leen may privilège boobu daf leen di bàyyi ñuy wax rek waaw waaye aada yàlla moom ak képp koo xam ne da ngay xas nitu yàlla yi loolu siiw na ndaxte ñoom ni ko Sahl ibn Abdullahi Tustari waxee luhumul awliya masmumatun ñoom seen yàpp yi dañ koo tooke wax joo leen wax da ngay defee ne ci yow rek la yam waaye wax ji dalay yàq yow yàqaale say doom ak say sët ak ñu bari moo tax yàlla nañu ci yàlla musal te itam nangul leen rek wilaaya la wa min zalika aydan anna waliyan axara ittafaqa an rufiat ilayhi shikayatu ba'di mamaliki cheikh radiyallahu taala anhu fa qabada alayhi wa lamma kullima fihi tajahala wa qala inni la arifu sayyidi fulanan yani acheikh radiyallahu taala anhu waaye fa lamma sami'aha radiyallahu taala anhu qaala al yawma yaarifuni mu ne am na kenn tam benn kilifa boo xam ne benn gouverneur bu nekkoon foofu mu am benn bés ñu jàmbat ko daal lenn ci ay jaami Seydina Cheikh ay problème yu ñu ko waxoon daal mu xool ko mu ne mu ngëpp ko bañ koo xool bi maanaam mu bañ ñu koy wax ne ko lii kat ay jaami Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne muy réerlu naan kooku daal xawma kan la te xam ne bu baax Seydina Cheikh bi ñu ko xamee ne ñëw nañ wax ko Seydina Cheikh na nag al aana yaarifuni léegi nag dina ma xam nag comme que xamuma woon bii paa dina ma xam mu ne fattafaqan ataahu lxabaru fi zalika al yawm anna ba'da qabaili al barbari ataw li yaxzu qabilatahu wa qasduhum nahba daarihi allati hiya bil baadiyati bi wasati qabilatihi fa xaraja min al gadi fa wajada al ghazwa ala wajhihi mu ne bi nga xamee ni loolu am na mu daal di dëppoo nag ñu xibaare ko ci bés booba ne ko am na lenn ci kuréelu barbar yoo xamante ne dañoo ñëw ngir xare ak moom te liñ jublu mooy ñu ngiroo daara këram ci baadiye bi këram nga xamante ni mi ngi nekk ci digg seen kuréel seen maanaam xabila boobu seen giir googa ci digg giir ga la këram nekk mu ne ñoom dañoo naroon ñëw ngiroo kër gi bu ko defee daanaka giir gi dafay tasaaroo mu ne nag ca suba sa ñoom ñu génn maanaam mu génn moom waaja moom kilifa googu mu fekk ne gars yi daanaka commencé nañ xeex bi jublu si nañ ko daal dañ koo bett ak xare te moom yëgu ko woon kon nag gars yi dañoo ñëw pour yàq këram pour ngiroo ko pour toroxal ko moom te këram mi ngi nekkoon ci digg xabila bi ca lendemain ba mu xëy rek gis ne nekkete gars yi commencé nañ xare bi xat mu ne nag fa lamal taxal jamaani usiba bi rasasatin xarajat maaha ruuhuhu ba nga xamee ni ñaari mbooloo yi nag dajaloo nañ di xeex mu ne ci lañ ko jamee benn fett boo xam ne ruuxam ci la dañee moom waa jooju fa saqata an farasihi mayitan mu daanu nag bàyyeekoo ci fasam bi nekk nit ku dee wan hazama man maahu wa nuhiba daaruhu ñu gañe leen ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñu giroo këram nag daal di ko jël mu ne fa baqiyat jussatuhu bila dafnin naxwal arbaati ayaamin xata amana ala aqaaribihi aadaauhum fa xamaluhu ala charri xaalin mu ne ginnaaw gi nag bi nga xamee ni maanaam loolu jàll na ñu daal di jël jëmuwaa ji dencuñ ko suuluñ ko ba lu mat ñeenti fan ba ñu wóolu maanaam ba mbokkam yi wóolu ne noonu yi nga xam ne ñoo ñëwoon pour alagsi leen noonu yooya dem nañ ginnaaw gi nag ci lañ ko jël yanu ko mu ne ala charri xaalin maanaam ci état bu bon mu ne bi nga xamee ni loolu am na wa kaana baadu aqaaribihi fi man xamalaha wa lahu mahabbatun fi janibi cheikh radiyallahu anhu yuxaatibu tilka al jussata wa yaqulu hal araftahu am lam taarifhu yukarriruha mu ne bi nga xamee ni loolu am na nag am na kenn ci koo xamante ni dafa bokkoon ci ñi ko jege moom te nekkoon maanaam ku bëgg Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bi nga xamee ni jël nañ jëmmam def ko ci jàggi di dem mu taxaw nag di ko répété naan ko yow tey ndax xam nga sëriñ bi wala tey ndax xamuloo ko waaw xam nga ko tey wala xamuloo ko ndax koo xam ne dangaa tooñ Seydina Cheikh ginnaaw gi ñu faatu nga faatu bañ def ñeenti fan nga xam ne daanaka sa jëmm yëpp yàqu na
ñu jël ko teg ko ci jaag dem di la suuri ñëpp di fatt seen bakkan xam nga ni tey yow bu fekkee nit bu fekkee maanaam sa jëmm tontu woon na la muy tontu mooy xam naa ko kay kii mooy sëriñ bi gën a mag ci sëriñ yi radiyallahu taala anhu kon nag moom Seydina Cheikh lii bokk na ci li nga xamante ni al Arabi ibnu Saa-ih nettali na ko ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax bala Mouniyatoul Mourid mooy at-Tidjani ibnu Baba dellu wax ne walam yuwaajihhu bi makruhin ahad min al xalaiqi ala tuulil abad wa kaana mahfuudan min al aadaai jamiiha min gayri ma miraay moo tax mu ne walam yuwaajihhu mësul jàkkaarloo ak Seydina Cheikh mësu koo jubalee bi makruhin ci loo xam ne lu ñu sib la ahadun kenn amul kenn koo xam ne da nga mës a ñëw di jëflanteeg Seydina Cheikh ci jëflanteeg loo xamante ni lu ñu sib la lu ñu bañ la moo tax daawul jëflanteeg Seydina Cheikh ci lu bon ahadun kenn minal xalaa'iq ci mbindeef yi ala tuulil abad ci diirug dàppatiku maanaam ci temps yëpp amul kenn koo xam ne mës nga ñëw ci Seydina Cheikh di jëflanteeg moom ci lu ñaaw wa kaana nekkoon na moom Seydina Cheikh mahfuzan di ku ñu wattu minal aada ci noon yi jamiiha mboolem noon yi min gayri ma mira ci lu amul benn werante moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu yàlla daf ko protégé woon ci mboolem ay noonam amul benn noon boo xam ne amoon nga possibilité ñëw ak am accès ci Seydina Cheikh te loolu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo wax ji mu wax ne laa yasilu ilayya yadu ahadin bi suu'in te loolu moom maanaam moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom moo ko wax taalibeem yëpp dégg ko mu wax ne moom Seydina Cheikh de moo ne sami'tu min alxadrati annahu laa tasilu ilayya yadu ahadin bi suu mu ne dégg naa ci xadara bi yàlla wax maanaam am lu wax ak man ne ma amul kenn ci mbindeef yi koo xamante ni dana mën a jëflante ak yow jëflante wu ñaaw mu ne loolu kenn du ko mën moo tax moom Seydina Cheikh mu ne sami'tu min alxadrati déggee naa ci xadara bi annahu laa tasilu ilayya yadu àgg ci man yadu ahadin loxo kenn bi suu ci lu ñaaw amul kenn koo xam ne da nga jëflante ak man lu ñaaw te wax jooju soo demee ci al ifadatul ahmadiya bu Seydi Tayyib as-Sufyaani yi mi ngi ca moo tax mu dellu moom at-Tidjani ibnu Baba wax ne wa kam muridin naala fawqa munyati min al wilayati li ajli suhbati wa kam muridin bari war na ab taalibe boo xam ne naala am na fawqa munyatihi lu fayte kaw ab mébétam min al wilayati ci wilaya li ajli suhbatihi ngir ànd gi mu àndaale ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nga ni ko comme kan mu nekk xibbi taaha ni ki soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al Mustafa kadi ku ñu tànn kan mooy soppe yonent bi mu ne ibnul arabi mooy Seydi Muhammad ibnul arabi ad-Damrawi man mooy ka nga xamante ni naa la am na min mawlaahu ci boroomam te mooy yàlla ci kilifaam mu am ca alaruta bi gën jaakawe ci maqaama gën jaakawe ci ay martaba moom la jëlee ci boroomam kon nag bëri na ñoo xam ne dañoo ànd ak Seydina Cheikh ba tax ñu am martaba yu kawe bokk na ci Seydi Muhammad ibnul arabi ad-Damrawi incha allah dañoo bëgg maanaam tur yi duñ def tarjama bi léegi dañuy tudd tur yi rek ba téere bi jeex bu téere bi jeexee nag ñu jël ay audio yoo xam ne dañ koy def ci mbooleem koo xam ne Tidjani ibnu Baba tudd na la ci biir téere bi te nga nekkoon ci taalibi Seydina Cheikh yi rek ñu defal la biographie moo tax fi tudd na Muhammad ibnul Arabi ad-Damrawi mu tecce ni waka xadimihi ak ku mel ni ki ko doon liggéeyal Seydina Cheikh mooy kan mu ne ali mooy ali harazim Seydi ali harazim arrida kadi ku ñu gërëm zil mansi bi kay boroomu daraja alali yi bu kawe niki noonu bokk na ci Seydi ali harazim boroom jawahirul maani incha allah moom tam danañ def tarjamaam lépp leer wakal faqihi niki boroom xam-xamu fiq ba al alimi kadi boroomu xam-xam ibnul mishri Seyd Muhammad ibnul mishri boroom jaamia moo def jaamia al jaamia moom moo ko def saahibi cheikhina kay àndaale suñu sëriñ rafi zikri ku di aji yëkkati ku ci ab tudd te mooy Seyd Muhammad ibnul Mushri niki noonu wa sayidi bokk na ci sama sang ba Mahmoud Seyd Mahmoud at-Tunusi Seyd Mahmoud at-Tunusi bokk na ci moom mi nga xam ne safi cheikhina moom tànneefu suñu sëriñ ba la moom Seydina Cheikh ba pare kasiril juudi ku di aji bëri ci tabe niki noonu kon bokk na ci ñi nga xam ne ci sababu ànd gi ñu ànd ak Seydina Cheikh ci lañ amee martaba mooy Seyd Mahmoud at-Tunusi niki noonu mu ne wa sayidina ak suñu sang ba alxaafiz Seyd Muhammadul Xaafiz al alawi te mooy Seyd Muhammadul Xaafiz al alawi alwaaris yi kaddi aji doon Seydina Cheikh ar rabbaani kay kojug boroomam zil irfaani kay boroomu xam yàlla niki noonu kon bokk na ci Seyd Muhammadul Xaafiz al alawi al shinqiti
incha allah moom tam danañ gis tarjamaam moom tam bokk na ci ñi nga xam ne dañoo am ay martaba yu kawe ci sababu ànd gi ñu ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wa ka sharifi zil mazaya al ghali wa sayidi al mufaddali al mifdali wa ka sharifi ni ki sharif ba zil mazaya kay boroomu mayya al ghali mooy Seydi Mouhamadul Ghali moom tam ci taalibi Seydina Cheikh yi àndoon ak moom la nga xam ne ci sababu ànd gañ ànd ak Seydina Cheikh ca la ñu amee ay may yu rëy wa sayidi ni ki sang ba al mufaddali mooy Seydi al mufaddal as saqaat moom tam ci taalibi Seydina Cheikh yi la woon yi nga xam ne amoon nañ ay maqaama yu rëy ngir ànd gi ñu ànd ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu al mifdaali ka di gënaa kon maanaa ka di ko gën ñëpp wa xawsi asrina ak suñu xawsub jamono mooy ali mooy Seydina suñu sang ali at-Tamasini xutbil wara kay xutbu mbindeefi ni ki noonu bokk na ci mu ne xawsu suñu jamono ji mooy Seydi ali Tamasini wal xayri ak keneen ñu dul ñii ñeneen ñu dul ñii wal xayri ak keneen koo xam ne bokkul ak ñii koo xam ne itam am na maanaam maqaama yu rëy ci sababu ànd gi mu àndal ak Seydina Cheikh te ñooñu ñu bari lañ moo tax mu ne wal xayri ak ñeneen mi mante bokk ci ña nga xam ne adraka jot na wala nga ne wal xayri ak keneen ku dul ñii mi mante bokk ci ña nga xamante ne adraka jot na al wilayata wilaya min sahbihi ci sahaaba ci àndandoo Seydina Cheikh yi bi maana min sahbihi ci àndandoo Seydina Cheikh yi wa faaza mu texee bil inayati ci ndimbaluk yàlla mu ne am na ñeneen ñoo xam ne tam bokkuñu ak ñii ñooñu tam bokk nañ ci ñi ànd ak Seydina Cheikh ba jëlee ci moom wilaya ci sababu ànd gi ànd ak Seydina Cheikh mu ne ñu texee amee ndimbal ci ndimbal gi nga xam ne moom la leen yàlla dimbal kon nag ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne dañoo jëlee ay may ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nga xam ne incha allah bu lii jeexee dañuy jël ay audio yoo xam ne ku ci nekk dañuy def biographie am intégralement bu ko defee nit ñi gën mën leen gën a xam bu baax incha allah kon nag xam naa dañuy ñëw yam fii ba beneen yoon ñu continuer ci Mouniyatoul Mourid bu Tidjane ibnu Baba allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi